alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi ummatihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen siyaare di ci jiital kilifa yi sëriñ Mouhamadul Xabaan ak sëriñ Mouhamadul Bachir di jaarale ci ñoom nuyoo bi mu jàll ci ñëpp di leen siyaare di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii. ni ko sëriñ Yuusu waxe bi sëriñ bi yëkkatee kàddoom ba léegi donga yi ñëpp kenn ku ci nekk wet ga nga féete yaa nga fay yëngatu ci alxuraan kem sa kàttan. lii ñu nekk nii benn la ci fànn yi nga xam ne ñi ngi ciy dundale weer wi ci alxuraan. tàmbali woon nañu ko ci alxamis ji weesu mujj ci muharram ñaar téeméeri donga daje woon nañ fii tari kaamil bi kenn ku nekk ñaari mukallaf ñoo koy téyal kaamil bi mu tari ko. tey jii it dajalewaat nañ fi ñaar téeméeri donga ngir ñu tari kaamil bi am na ci ñu jot a noppi waxtu yi ñuy wax ak yéen ña nga xam ne ñoo yore loolu ña nga leen di indi kayit di ko jëbbale ñi di ko bind. incha allahu jàpp nañu ne balaa tàkkusaan ñi ci ëpp danañu àggal ba bu amee ñu ci des ay benn la ñuy doon bu subaa dinañ ko àggale. loolu di benn pàcc ci yëngatu bi nga xam ne donga yaa ngi ko yëngatu ci alxuraan ji waaye mbooleem daara yi fu fi daara nekk tàmbali na am njàngum boppam jëmale ko fii ba ñuy bër di àgg ca màggal ga bis bu nekk daara ju ne am na lu mu sasoo ci alxuraan ji. naga ni démb bu xam ngeen ne mbooloo mu baree bari ña nga ca pencum sëriñ Sohaybu yendu fa ànd ak njabootu sëriñ Abibu lañ fa wàccee ci ay kaamil ak seegut waaye lim ba dana fawxa fépp fuñ ko mas a jot ndax penc ma dafa fees dell ñu baas ñaari weti jumaa ga yëpp mbooloo ma fees dell ñu xëy di jàng ba tisbaar. waaye démb bi ñuy def loolu it tombante nag jaaysatu Cheikh Ahmada Bamba Xaadimu Rasul al alami lil Quraanil Karim defe naa nëgg di si démb sëriñ Basiru yaa nga fa ca kër sëriñ Tuubaa ca Daaru Manaan gone yi nga xam ne ñoo tari ñu leen di neexal te ñooña am na ci ñu bàyyikoo ci biir réew mi am ñu bàyyikoo Mauritanie am ñu bàyyikoo Mali am ñu bàyyikoo ba Misra al Arabia. waaye tey jii ñu waxtu wii ñuy wax ak yéen kër sëriñ Amsatum sëriñ Sohaybu bu jaalibatu ay dongaa nga fa di bind kaamil boo xam ne ci yoor lañ ko ubbi fi ñu toll nii mbind ma ngay cate ci maas ak topp lañ toll bëgg nañ balaa jant so Cheikh Mouhamadoul Mountakha teg ca bëtam ci kaamil boo xam ne ci yoor gi lañ ko tàmbali. daanaka ci dëkk bi foo fi dem rek mbooloo yi ña ngay àndandoo di def seen kem kàttan su ñuy def loolu nag fii nii bi ñu tàmbalee ci weeru safar wi ca première safar ba ñuy àgg 15 safar bu ci dul tey jii nga xam ne dañoo tari suba suñ xëyee ay kuréel yu wuute ci dëkk bi danañu fi ñëw di jàng alquran. bu ma jëloon misaal ci keroog ca ubbite ga rek juróomi kuréel fi dajee jàng nañu 476 kaamil ci la première safar ci jataay bii boobaak léegi bàyyiwuñu suba ñu tàmbaliwaat ba ñuy àgg la 15 safar amul ci genn suba goo xam ne dinañu ko génnal incha allahu. bu ñu àggee la 15 safar bu ñu ko tëjandee la 17 safar ci jullikaayu iid bi Cheikh Mouhamadoul Bachir mii la Cheikh Mouhamad Lamine Bara joxoon ndigal xamal ko ne xam na ne donga yi coono bu ne dañ ko sonn ci alquran waaye su màggal gi jotee ni kër yi di mel ak gan niñ ko bëggee duñ ko ni mane. mu bëggoon te màggal gi alquran waru cee dog mu bëggoon ñu fàggu barab boo xam ne dañ fay def njàngum alquran defe naa daf ne ma sëriñ bi daf ne loolu yi ñuy wax non stop comme 48 heures yoo xam ne alquran judul dog loola ci jullikaayu iid bi lañ koy defee buñ nee suba la 17 safar buñ nee suba la màggal ci lañ koy tàmbali. buñ àggee ca waxtu wi muy sëlmal tisbaar dana ñëw moom sëriñ Basiru mii ànd ak kilifa yi ko sëriñ bi booleel ubbi si jataay booba su fa jógee nag ba dem dëkk bi ni mu organisé woo juróom benni waxtu yu nekk danañ tànn lu mat juróom-ñaari xalliya ñi leen waxtu yi yéen a koy dundal balaa ñooñaa noppi bay dem ñeneen ñëw noonu lañ koy defe ba ñuy fanaanee màggal ba julli suba ñu door a xatmu bu ko defee kon loolu lenn la ci tënk te xam nañu ne mbooleem daayira yi kër sëñ Tuubaa yi penc yi jàkka yi ñëpp
noonu yi la ñuy def ci alquran ji kon ñu ñaan nag loolu yi nga xam ne lépp ñu ngi ko boole di ko def ci alquran ñu ñaan suñu borom mu nangu ko te jotal ca Sëriñ Tuubaa yool ba waaye at la ca dongay war a am ci tuyaaba ñu ngi ñaan suñu borom jiitalal ñu fi yàggal fi Cheikh Mouhamadoul Mountakha te dolli ak wéram yàggal fi jaboot Sëriñ Tuubaa gépp ak donga yëpp ba naal yi nga xam ne yëpp mi ngi koy naal ñu man koo ànd ak moom te amee ko ni mu ko bëggee insha allahu asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala al-hadi al-amin sayyidina mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa tamkin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi yëkkati kàddu ci ndigal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñu ci jëmmi Sëriñ Tuubaa tey ci suuf ñu koy ñaanal ñu yàgg ci loolu te ànd ak ñun yàlla suñu moom gën a gërëm ak kattanam ba ñu bëgg liggéeyee Sëriñ Tuubaa lépp liggéey bi ko bëgg te lépp ñu fa ndax li muy wax naan non bu ma loolu rek jaamu ko yàlla liggéey bi Sëriñ Tuubaa la di tàmbalee siyaare bi rek ci di fa barab bi di sëñ Mamadou Xaban ak Cheikh Mamadou Fadil moo ñu ko ñaanal mu yàgg ci loolu ànd ak ñun ndax ba liggéey ci loxo ba liggéey gis nañ yitte ak taxawaay ak posture ak fi loolu nag la ma fi tuumal daaw rek xam ngeen ne boo ko Cheikh Mamadou Fadil yóbbu Makka boo dafa noonu boo wàccee alxuraan bindukaay bi yóbbu na Makka boobu at mi ñëw la am suñu baal daanaka di doon sax ñu wax daanaka moo def lu nekk di ndax boo xam toll ci kon loolu lépp mu ci karamaat boo ñëwee bu Cheikh Mamadou Fadil nga xam ne ñu rek am na lu tax kon bu demee ba liggéey bi nekk ci loxo mu yóbbu ko fii mu ko yóbbu ak posté bi ñu jàmm ak yitte yi noonu ci ñu jàmm ak ñor bi mu ko ñor ngir liggéey la ko Sëriñ Tuubaa kon dañ koy ñaanal mu yàgg koo taxawee te ndam yi mu ci am itam mu yàgg ko ci am ci ko di nuyu Sëriñ Yuusu mi nga xam ne moo jiite daayira Hizbut Tarqiyyah ak mboolem ñu ne topp ci ginnaaw yëpp di ko sant bu baax di ko gërëm ndax yitteel bu kawe ak processus bu taxawaay li may seeral Cheikh Mouhamadoul Mountakha rek di wax nag képp ku topp ci ginnaawam amoo lay ndax moom la ëpp yàlla fuuf ndax laa jaamu yàlla fuuf ku la yitte fi gën laa xam waaye moom mii de jàmbaar la loolu ndax lu sëriñ bi yëkkati joxal ko rek balaa daaneel dem na xarit dem ba jeex takk ba si dund mujj na ko yërëm loolu nag man ñu koy dund léeg-léeg bu may leeral mbir sax dafa am xanaa nga wax ko feneen waaye man dama amul sikki sàkk ci yéen dama am ñax ay jigéen kon dañ koy ñaanal moo itam taxawaay bi si yoon yi mat na sëkk jàmbaar bi mat sëkk leen ndax bëggul dara soxlawul dara la may liggéey Sëriñ Tuubaa foo ko fekkee di liggéey Sëriñ Tuubaa rek a yitteem amutu bañ li suñu borom wax ci alxuraan ci diggal malaayika laa yasbiquunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'maluun ak laa ya'suuna Allaaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun ñoom noonu la ñuy wax moo tax sëy bi ci leen ne leen yéenay soldaar yooyu ba moo koy njëkk wax ci biiru liggéey bi itam taxawaay bi mu ciy def lépp sëriñ bi xam nga kon ñu ko ñaan yàgg ko taxaw ak yeneen liggéey yi def yëpp te benn bu ci doon la sëkk ak liggéey boo xam ne neexul boole dem suñu xaar yooyu itam yow ñu jiite suñu daara yi ci dëkk bi rabita bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di gërëm di yeesal li ngeen ci Cheikh Mouhamadoul Xaban mi nga xam ne mooy seen jëwriñ rek ñu bañ a fàtte di set safar bi ci njàng mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bara moo ko digle ci atam mu mujj boobu ba léegi bu fa nekkee Sëriñ Tuubaa di ko yeesal nga xam ne mooy ñaari fan màgg yi ndax xam ne fan yooyu ñenn ci biir dëkk bi dootuñu amati jot waaw bu ñu ko noosee rek ñu ko suñu bëggee dana am kon nag lii
ñu sant ko yàlla bu baax ndax màggal yi ñu ko suñu su waxee léegi rek taw feex rek ñu ngi seen yi defal ndax mooy suñu lépp ci la suñu lépp jage ci la suñu lépp baaxee ci la suñu lépp defaroo yàlla def nag Cheikh Mamadou Fadil bi ñu koy njëkk a woote fii bokkoon na ca discours yàlla mbokk bal azimuhu bi tilawati alqurani wa zikrillahi wa ma jara majraha kon njàngum alxuraan mi moo ko ci indi ci biir mag kon nag bu yàlla defee ba fii ñu toll ci li ngeen di xayma la te bokk sax ñeneen seeni biir kër di jàng mu ëpp ay ñaar fukki junni kaamil téeméeri junni kaamil di wéy loolu kon dal na xel bu baax ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na ne Sëñ Tuubaa kat lépp lu ñu koy dàkke alxuraan la ci war a jiitu ndax neewoon na alxuraan mooy pàggute fam ndax moo jóge ci yàlla te delluwaat ci yàlla te jaaru fenn kon nag lii war naa tax suñu xel dal bu baax a baax ndax di waajal bisu Serigne Touba tàmbalee ko ci waajale ko ci njàngu alxuraan loolu waxuma pàgguteefu Serigne Touba bi mu fàggu ci dëkk bi ba wax ne wa ja'al harimana hariman amina wa kun bi hifzihi kafina damina nga xam ne dëkk bi moom lu dul jàmm mënu fi am waaye bu toon loolu lépp nag alxuraan ji ngeen fi jàng rek war na leen a wóor ne lu dul jàmm mënu fi am nit ñi dañoo gaaw a jaaxle ndax day mel ne dégg nga suñ borom li wax ci alxuraan fa li ya'budu rabba haazal bayt allazi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf kon nga dégg ci ne jaamu yàlla balaa mën a am nit ki biiram day fees waaye itam day fekk mu nekk ci sécurité kon nag ñun nañ xam ne Sëñ Tuubaa fàggul nañu loolu Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké 1988 wax na ko fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ñëpp yi dégg mu ne réew mi de képp ku fi bëgg indi aw ay ak koo mën a doon ay waddu la weesu daane loolu nag moo am naa ci lu wóor Sëriñ Tuubaa liggéey na ko démb jëkk tey kon nag moo tax fan yii yëpp ñu bari dañ may woo ak ku ne di ma seet si di wax naan ma Touba na ngeen fexe ba yokk sécurité ci màggal gi ndax bari na lool ñoo xam ne jug nañ ngir bëgg a yàq màggal bi ngir saboté ko moo ne ko ñooñu de xamuñ Sëñ Tuubaa jëflante wu ñoo ngeen Sëñ Tuubaa dañuy jëflante képp ku ko jëm wala sam xel ne ci wala nga xalaat ko wala nga yéene koy jëf-jëf du la weesu ndax biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaximul baari zaman binaahum yaxlo wala sayansafil amaamu baarisul alifa munsawi kon kuy liwaatu ak Sëñ Tuubaa wala ngay xeex ak moom suñ borom ngay xeexal te yàlla képp ko xeexam ci suuf rek nga jëm kon loolu jërul kenn di xalaat wala jërul kenn di tiit ndax màggal gi def nañ ko téeméeri at jàmm képp ay am dara du ci xew lu jàmm dara mënu ci am jërta tiit jërta xalaat loolu xalaati waxe niti adduna képp la niti adduna yi nag nañ dimbali ngir jëm Sëñ Tuubaa ne ci seen xeexu biir te bàyyi ñoo Sëñ Tuubaa ndax ñun tëluñ leen suñ yoon néew ci ñoom jéemuñ leen lijjanti xamuñ ca la ne buñ nekk ci seen xeexu adduna yi dañ nekk seen xeexu adduna waaye nañ ci génne Sëñ Tuubaa lii mu nekk tëlu ko diggam ak boromam la nekk Cheikh Mouhamadou Mountakha tëlu ko ci diggam ak Sëñ Tuubaa la nekk te loolu dama ci joxe ay firnde 1988 boo ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxee xam nga ne ca at ma ca topp ca la diggante Sénégal ak Mauritanie am adduna sépp tiit sëñ Saliou sëñ Modou Moussa ci làmmiñam laa nangoo mu ne ma Saddam Hussein de nekkoon na fa ambassadeur waaye ay yoon bu ko recevoir da koy wax ne ko waxal Abdou Diouf ne ko Sénégal de suñuy xarit lañ lool waaye nañ fexe ba buñ jege Mauritanie pexe ya ca amoon ñëpp dégg nañ ko waaye gis ngeen fa mujj mbirum Sëñ Tuubaa kenn du ko fooye fàttaliku naa 2008 wala 2009 ki ñuy wax
Muammar al Khadafi ne woon day ñëw siyaar 2007 la sax ndax boobu Sëñ Saaliw mooy at bu mujj ma nga ñëw day siyaare si Sëñ Saaliw ba ñu waajal ko yaakaar naa ñoo ko doon waajal sax ci pale bi ba ko Abdoulaye Wade yégee moo waxal boppam Sëñ Saaliw ne ko kooku de wër si ñëw Touba ndax fu mu dem dafay jiite te Sëñ Touba kenn du koy jiite te bu fa dikkee itam la mu fay indi dëppoo ak Touba moom itam gis ngeen fa mujj kon Sëñ Touba mbiram kenn du ko fooyee ginnaaw loola itam 2015 déggoon ngeen fi ay menaces yu bari ñu di ko wax ba jumaay Touba yi ñu indi fi ay porte di wax ne dañuy contrôler ñi dugg biir jumaa ji bañ ko waxee ministère de l'intérieur man ndax lu may wax seerale la Abdoulaye Daouda Diallo moo toog Sëñ Cheikh Bara Laal bokk na ci ñekk fekkoon ak mbooloo mu du jeex mu ne dañoo bëgg ñuy contrôler jumaa ji ndax daa am luñ tiit ci Sénégal mu agsi ma ne ko ñun de wóor nañu ne jumaa ji lu dul jàmm du fa am te jumaa ji mënees ko sécuriser bunt yi dafa bari bàyyi leen ñu ak Sëñ Tuubaa ak li dal suñu xel ñu def ko màggal nañ ba màggal jàmm dara xewu ca yooyu jamono am na ko doon kilifa gu doon wax naa ci ay kilifa diine ne leen nañ yee nit ñi ci wax leen ne leen luñ gisul ci réew mi ci ñuñ xamul wala luñ xamul nañ leen déclaré waaye ba ma leen ko waxee dañ nañ loolu duñ ci wax mel na koy saboté waaye mujj fenn 2022 bi weesu ñetti màggal la fi dox ñaari màggal la fi dox weesu boo fu ne ay kilifa woon nañ ma kilifa gu ne war a ma ñi naan dañuy taal poste courant yi ñi naan dañuy taal saxaar gi ñi naan dañ fi taal ay bomb ci biir dëkk yi loolu wax nañ ko maa leen yéen xamu leen Sëñ Tuubaa képp ku jëme ay pexe ci moom pexe du la weesu kon nit ñi ne seenum xel dal képp koo xam ne sa xelañ ca loola it na la wóor ne Sëñ Tuubaa ngay jàmmarloo te ku jàmmarloo Sëñ Tuubaa doo amati jàmm ci àdduna doo amati jàmm ci àllaaxira loolu na leen wóor. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.